salaamaaleykum sénégalais ñu ngi leen di nuyu di leen masawu coono yi nu bokk ndax ñoo bokk réew mi soo gisee bëgg ñoo noppi di wax ci combat bi guddi ak bëccëg dañoo am lu ñu bëgg muy ndam lu rëy mboq mi ma taxaw tey mu ëgsi ci sama baat gin ci taxawee bi ministre bi ñëwee seet sama mi ngi yemoon ci sunu yeel kon war na la confirmer ni xaarul woon taw bi moom ñu ngi dox ci sunu moyenu bopp ci dogal bi yàlla mooy ndox mi ni génn ci teen yi moo koy roose ñaareel bi bu dañoon fi ni mama bi ñu toll man nga bépp ñaaraat beneen mboq boo xam dina ñam ci taw bi fin ba bu koy sun borom dogalee nga àggalee ko ci ndoxum roose mi te maïs bi ñaata 1000 tonnes la ministre Mabouba wax ni moom la ñuy importé te kii ñu man ko bay noor man ko bay nawet ñetteel bi mooy il faut tamit ngeen gën a wàcc ci mbaykat yi jàppale leen ci problème semence bi liggéey du ay caaxaan te caaxaan taxu cee génn te caaxaan itam teewu cee génn ndax génn ci dogalu ki moom nit ñi la mooy xool lu ko neex mu def ko ci yow ñu bëgg monsieur président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye baykat yu ndaw yi ngeen jàppale leen fexe ñu doon baykat yu mag yi ngeen dooleel leen ñu gën a doon baykat yu mag ngeen accompagner nit ñi te organiser marché yi te jàppale sénégalais yi doon yéen a ngi ci wàccu leen benn yoon yéen a ngi ci nelawu leen guddi nelawu leen bëccëg yëg nañu ko waaye boo gisee combat bi mënuñu ci noppi dañu bëgg lépp di ndam daray defet bañ ci am ci kattanu borom bi ndax dañ ci duggee bëgg-bëgg duggee ci yëg-yëg duggee ci cofeel goo xam ni am na commencement te xamuñu fu mu yem surtout gaynde gu mag gi jàmbari Cap Manuel ji jàmbari cité kër góor gi borom barrière or bi ki bàyyi lépp te Sénégal xam ko ki nu teg lépp te Sénégal xam ko muy jàmbaar pire te ku ko gis ngir yàlla di nga ko bëgg ngir yàlla dégg naa sunu baay Moustapha Diakhaté mu gërëm nu ni Pastef def na lu ko neex ndax ku transmisme xale yi dàq la baay Moustapha sàkk wunu sa ngërëm sàkk wunu sa jaajëf ndax yaa nu waxoon fii ak 50 ans jëmm ju mel nii du fi ñëw da nga ko waxoon ngir mer waaye day dëgg du yomb mukk ci àddina ku nu satagal tëj sa kër bombardé la jaay la affaire jaay la doore maatee la nga jàpp fa nga jàppoon ni Sénégal dañoo war a génn ci góote gi Sénégal dañoo war a bay dunde Sénégal dañoo war a sàmm di lekk seenu yàpp nga di bàyyi Moustapha Diakhaté loolu du fi am tey nga dem ba bëgg a nangu sa ngërëm téye ko dayewun ko dara jàmbaar nga ne xeexe nga nu ne te li nga doon xeex yàlla andu ci yow yàlla noonu xale yii nga xam ne tekkiwunu ci réew mi lu bari noonu nga nu jàppee xas nga nu saaga nga nu ñun ñii la yàlla àndal ci suñu bëgg-bëgg mooy lan président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy lan Seydina Ousmane Sonko mu sell mi yàllay dogalam kenn mënu ko tax a wàññi ndaw ñi jàngaat leen xam-xam bi jàng pour xam-xam la liggéey pour am dara la bul jàng pour am dara mais jàngat pour am xam-xam soo amee xam-xam ba pare nga pratique ko kii jàng bay jàngal pour am xam-xam boo paree nga pratique ko yow bul jàpp ni kii kaw gale dëkk rek jàngul waaye ki jàpp gàncax ànd ak borom bi yàlla di ko dimbali mu di ko tette ba mel nii soo ñëwee naa ko jàng ak jàngul daanaka da nga koy indil pratique boo xam du am fu mu jëm ak moom théorie bi am na solo waaye pratique bi mooy maam mi ndax di nga wàcc ci terrain bi xam-xam nag xamle ren lu mu jan-jan ren gën na koo jan te bul am doole mukk ba jàpp ni ngelaw daaneel na garab nga yaakaar ni doole la fi bari coobare ki bind la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàppale sénégalais yi li ngeen nekk bu leen ci teggi seen tànk foofu la na dëgër lu ngeen gën a jàppale sénégalais yi doyul focus leen ci mbay mi ñu bay dunde bay suñ ko defee suñ gàcce dina wàññi ko sunu sag dana yokk incha allah